alhamdulillah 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 ko nuro waaye nag roy yonentu yombut roy yonentu ci julli yenam daan jullee yombut roy yonentu bi ci nam daan wooree roy yonentu bi ci nam daan jëflanteeg waa këram moo gënoon a baax moo gënoon a tedd roy yonentu bi ci oyofam roy yonentu bi ci suufeel boppam roy yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ci jaamu yàlla roy yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ci xami yàlla roy ko taxul nga àgg fi mu àgg loolu rek dafa dafa jafe rawatina nag nga doon yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon sahaaba yooyu muy Babacar Siddiq radiyallahu anhu Omar ibn Khattab radiyallahu anhu Ousmane ibn Affan radiyallahu anhu ay nga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu Khadijatu radiyallahu anha Aïshatu radiyallahu anha Fatimatu radiyallahu alayha salaam ak mbooleem sahaaba yonent bi bàyyi mu ne jot naa leen ci bëgg yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam jot naa leen ci xam yonent sallallahu alayhi wasallam nañ ko xamee woon jot naa leen ci jege yonent bi nañ ko jege woon jot naa leen ci jeex ci yonent bi nañ ko jeexoon de borom xam-xam yépp lañ amoon ci ay xam-xam dox naa di jàng ba àgg fañ àgg de udriku man mada mooy ñu baax ñëwñee ci nubuwatu ak wilaayatu de xilaafatu de a fuutu man ba xaana gannaaw nag bi nga xamee ne jox ne teggin ne dox na ba jot sahaaba yi dox na ba jot ñëwayoon mu ne nag gannaaw loolu nag ñi des mooy ñooñ jamonoom ak ñey ñëw gannaawam nag a fuutu ñoom loolu dama leen a romb képp ku ma jamono ante rek man romb naa la man bàyyi képp ku xala ñëw sama gannaaw romb naa la doo jot sama lef ba péncam yàlla sahaaba yi nag moom jot naa leen la wax yonent yi jot naa leen la wax wali yi jot naa leen la wax parce que loolu tegginu shariatu la mu ne nag wa in tasaabaqa rijaalu góor yàlla yi buñ dajee yonent yi duñu ay góor yàlla naam ay góor yàlla lañ wali yi duñu ay góor yàlla naam ay wali ay góor yàlla lañ xalifa yàlla yi duñu ay góor yàlla naam ay góor yàlla lañ foofu nag moom bàyyi gisatu dara yàlla wax ci làmminam nag aadamiyatu nekkatu fa mu ne wa in tasaabaqa rijaalu asbaqa yonent yi buñ dajee man bàyyi maay raw wali yàlla yi buñ dajee man bàyyi mooy raw su boobaa nag fan lay rawee ca zaatul aliyatu lay rawee ndax moom mooy jëmmi zaatu yàlla ji de sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anhu fan lay rawee mooy ci jaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax waxoon ne wadal abdu faanin laysa fii baqiya man damaa jeex takk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba deseetuma dara ci sama ibrahimiyatu man bàyyi loolu dafa jafe dégg nga fa maa wa ilal Mustafa lil munaqili ñiy toxal ñiy bind leen wax leen man maay Mustafa man baay bind leen wax leen wéy leen yuuxu leen dëggal leen man maay Ahmed man baay man maay Muhammad wa maa huwa illa maa wara al aqaawi la ca gannaaw Muhammad la ca gannaaw wax li kenn mënta wax man la man maay jëmm yàlla ji kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu baay amut kem baay amut ku nuroog moom baay amut ku àgg fi mu àgg kon nag loolu nañ ko nangu Baay dafa garaaw Baay dafa raglu Baay dafa jege yàlla waaye Baay dafa nekk di yàlla nañ xam loolu du ku ñuy doon dono lépp déedéet da ngay jël ci moom rek du ku ñuy topp boo xam ne da nga koy jot kenn séenu ko kenn séenu pëndam kenn melut ni Baay ci xam-xam amul ci àddina bi kenn melut ni Baay ci jikko ju rafet kenn melut ni Baay ci sañse kenn melut ni Baay ci kaala bu rafet kenn melut ni Baay ci bët yu rafet kenn melut ni Baay ci dox ay mbokk kenn melut ni Baay kenn melut ni Baay kenn melut ni Baay jàmbu xeebu bii ñu naan ko yow la Baay la du man Baay la nañ nangu loolu seti Baay yi nañ nangu ne mbir mi Baay la doomi Baay yi nañ nangu mbir mi Baay la seti Baay yi nañ nangu ne mbir mi Baay la muqaddam yi nañ nangu ne mbir mi Baay la naar yi nañ nangu ne mbir mi Baay la du kenn ku may Baay radiyallahu ta'ala anhu allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima خلق والخاتم لما سبقنا سر الله بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم sant Baay Ñas alhamdulillah wa shukrillah sant Baay Ñas alhamdulillah wa shukrillah sant Baay Ñas alhamdulillah wa shukrillah